président de la République. Pour ce qui concerne le duo Diomaye Sonko kooku moom ci wolof laa koy wax man li ma jaaxal mooy opposition bi benn programme la ñu am xam naa nag ñaanlu nañ ci bu baax a baax a baax mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo boobu programme rek laa dégg ci ñoom parce que nag aussi dafa di tradition seen ca parti ba man APR laa ne woon APR dama fa ne woon amitié c'est un mot inconnu au dictionnaire de l'APR inconnu amut Moustapha xeex ba ca seen biir ca biir lay doon yow ka nga xam ne moo leen yilif mooy yónni diw ca télé ba demal nga attaqué ko am APR noonu la ñuy dunde kon daf leen di jaaxal bu ñu gisee ñaar ñoo xam ne amitié leen di war a mën a ànd mais nit ku baax sax boo fekkee ñuy ànd mais da nga leen di ñaanal jàmm loolu la rôle jullit waaye tous les jours seen seul programme ñoo nga cay dox di ca ñaanlu mooy nañ féewaloo waaye defe naa ne président ba tontu na leen président bi c'est le président premier ministre c'est le premier ministre qui coordonne l'action du gouvernement les textes sont très clairs mais la ca gën sax mooy ñu doon ay xarit waaye ñoom xamuñu loolu parce que ku ci nekk nag am nga sa bés ca kër Macky Sall ku ci ne faites le bilan 2012 ña mu àndaloon ak 2024 ba ñu ko forcé mu dem kana fa des ña fa des sax ku ci nekk président ba jot na laa ëmbal sa pañe moo tax ña ca am fulla accéléré nañ kaa cadence ba dem seen yoon ba muy dem tàgguwu leen ñun ñi ñoo ko bokk yem mu gis ca télé ba muy def nii moo njëkk a dem gan bi sax moom sax waaw kooku xamuñu ko dañ ko xamuñu man da di ay valeurs yoo xam ne dama ko gëm des valeurs d'amitié des valeurs de loyauté de bienveillance te ma leen di ñaan président bi Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu cultiver ko seen diggante cultiver ko envers leur ministre cultiver ko envers le peuple sénégalais waaye saa yoo jëlee parole rek yaa ngay menacer voilà yaa ngay di yëkkati baaraam voilà que la bëggal jàmm sax kooku ngay jëkk a faagaagal jël sa opposant ba doon la daan yekk xeme moom nga jox ko poste waa APR xam nañ li may wax man dama jàpp sax ne benn erreur rek la président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko def benn erreur ñoom dañu jàppoon ne président Macky Sall boo ko defalee teraanga ba jox ko suñu avion ak fi ñu jaar ak moom seen jaan wàcc moom xamul loolu de ndax nee naa leen conférence de presse bañ tenir ca permanence am moo ko sooke moom moo ko sooke kon ñu ngi ñaan seen diggante yàlla dëgëral ko yàlla dàqal leen seytaane ndax seytaane dafa bëri doole seen entourage aussi liggéey ci parce que yu ci bëri aussi entourage yi ñoo ko yàq ci aussi 100 jours yi la ma ca aussi apprécié mooy gisuma lañ gisoon la ñu xamoon mooy l'envahissement des familles yal na yàlla aussi jàppale leen ci bu baax a baax may ma wax ci plainte Mansour Faye ndax ragal naa plainte Mansour Faye man ragalu ma woon goro moo newoon fii yor lépp yor police yor gendarmerie yor justice ci def ko neex ma jàkkaarloog moom ne ko fii waroo fee def 3e mandat ñu dem ba 10 heures de temps avant la campagne mu ne report ma ne ko du fi amee tous les jours nag ñu ne ma tey la Macky Sall ñu jël si moo génn réew mi bàyyi ma fii bàyyi ci Sénégal kon du goroom Mansour Faye vraiment moom may inquiété moom nag yàlla dafa def moom xam na ko benn qualité la am mooy être le beau-frère du président wax leen ma beneen Aliou Sall ko wax ñoo bokk seen kër Aliou Sall ko wax ma d'accord ci nag amul beneen qualité du ci njàng du ci expérience du ci éloquence
ba ñu koy fal maire fekkee ngeen ko ñetti fan ñuy annuler ay bureau de vote ñett ku ñu ko defaloon nga gañe ku ñu ko defaloon ñetti fan génne char yi teg biir Saint-Louis waaye nag bañ ko waxee mu ne waawaaye mais comme moom premier ministre la dama koy porter plainte non da ngay porter plainte aussi da nga leen di joindre à la plainte les 20 députés 30 députés lañ sax bul fàtte Aliou Sall parce que Aliou Sall la mu la yekk man waxuma la 1/10 député yi dama nga laaj pour que ñoom ñu dindi seen immunité parlementaire parce que bindal nañ la un rapport de 17 pages yàgg ca biir rapport la loolu dafa jeex malheureusement dafa am ñoo xam ne moom ci la bokk yeewoogul xamul ne ci beneen Sénégal la ñu dugg depuis le 24 mars fii justice bi doo toog ndar ne leen tëjal leen ma kii voilà condamné loolu jeex na c'est terminé kon ñu ngi koy xaar le 27 juillet ca tribunal na fexe nag ba bu ñëw na indi déclaration de patrimoine am ak waa këram fii au Sénégal ak à l'international kon loolu mooy li nga xam ne may ñu waaw may ñu kon loolu mooy li nga xam ne mënoon na koo wax ci mbir mi conseil supérieur de la magistrature wax naa ko ancien ministre de la justice la ancien garde des Sceaux bon on est entre sénégalais aussi wax naa ko sànq sama doomu bàjjen dafa am solo voilà je considère que la présence du président de la République est très utile. Par contre, je récuse toute possibilité pour lui de choisir les juges ou les procureurs. Il ne doit pas intervenir dans la carrière des magistrats. Cela doit être confié à un comité ad hoc, compétent pour le faire, et lui, il aura le contrôle de conformité. S'assurer que tous les critères sont pris en compte. Moi, c'est mon opinion personnelle. Maintenant, ce que fera le président Bassirou Diomaye Faye, lui seul le sait. Mais en tout cas, moi, c'est personnellement ce que je pense. Ouais.